aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki taalibe yi bokki jullit yi noo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di balu ak ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ci kaw suuf di indi ay càkkutéef yoo xam ne mi ngi jóge ci daayiratul maarif ñu sàkkoon ay kàddu yu ma jëme ci sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad ngir waajale ko bisam bii nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak ñett ci kori bis mu gane woon adduna ñu sàkkoon ma indi ci ay seere ak li ma ci xam muy jëmm joo xam ne nag dafa neex a waxtaane lool naqaree waxtaane lool ndax géej la kenn mënu koo jeexal waaye nag loo ca amin mu doy sëkk ndax dana tax waa jamono man caa roy ak génération bi ñëwagut it man cee roy moo tax ay jikkoom ak i jëfam ak i meloom yëpp ñoo wax référence la Cheikh Abdoul Ahad tur yi rek xam ngeen ne ci fi mu dëkk dañuy wàññi ñi ko fi tudd xëy na ay benn ngay dégg ci naar yi ñu koy tudd waaye jàpp naa ne fii mu dëkk ci Afrique gii moo ko fi njëkk a tudd wala boog bariwul turam wi it sëriñ bi waxoon ci lu rëy rëy ba mu ko tuddee loo xam ne ña ko fekk woon ñëpp yéemu nañ lool ci la ci sëriñ bi wax jëmmam ji it sëriñ bi wax ci lu rëy rëy loo xam ne mosuñoo dégg mu wax ko ci kenn wax itam ne am naa ci moom yaakaar te bu màggee lislaam dana puukariwu ci moom loolu itam yaakaar naa ne ku nekkoon ci Touba lu jiitu 80 te gis ni Touba mel tey jii te lépp mooma loolee sëriñ bi waxoon ñëw na lislaam puukariwu na ci moom ndax raxas na dëkk bi am set wecc ba ñu mujj judd sax xamuñu ne lu tax amoon na fi kon nag loolu lépp ci ay jagleem la muy jëmm joo xam ne dafa topp ay magam liggéeyal leen nangul leen nangu kilifteef ba yàlla dogal mu doon sëñ Tuubaa dañuy wax ne bu doon dañ koy misaal ci ni am murid war a doxe day mel ne sëñ Abdou Lahad sëñ Modou Moussa moo ko tërbiya waaw moo ko tërbiya yee ko ci àddina doyloo woon am xelam it di ko yónni ci yi ko ñor yu bëree bëri di diisoog moom it ci lu ko ñor lu bëree bëri waaye ñu ko noppee gis it mu ne dann Sëñ Fallu topp ko nam toppee woon Cheikh Moussa mooy itam muy mel ne bu doon état bu ni murid di doxe danga naan Sëñ Fallu moo ko tarxiya ndax moom it dafa taqoog moom doyloo ko def ko loxol ndey jooram ba gis ngeen ne bi mu demee ba war a fekki waajuram mu tedd wa da ko wax ne ko kaay wëri nag moomeelu sëriñ bi fépp foo xam ne sëñ bi ab taalama fa ne dem fa bañ xam la ba mu wëree ba àggal rek ci la Sëñ Fallu wuy ji borom moo tax bi mu toogee rek ñëpp xam ne kii moom leen Sëñ Fallu jox ñoom waaye nag bi mu toogee it dafa mel ne dafa am luñ ko réservé loon loo xam ne moom lañ ko fi bàyyi loon la ci jiitu mooy lim def ci alxuraan taxawaay bi mu taxaw ci alxuraan ku dem daari kaamil loolu la ngay waxati da nga ciy teg sa bët binduloo seti Sëñ Tuubaa yi ay kaamil ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak bokki Sëñ Tuubaa yi ay kaamil wut ay machine mool ko def ko fa wuutale ko maktaba bi sëñ bi bëggoon lool ndax xamee moon na dencukaayu téere lool ba doon ko wutlu Tuubaa far ñëw Tuubaa loolu mu fayee ko daari kaamil jooji
moo tax merci ba ma ko defaloon ba muy door a dem am na ci bayit yu màndargaal loolu ma ne ko yaa tabaxal Seex Bamba kaggug téere moo tax fa lañ la def mu doon sa seere waaye itam xaside yi noonu la ci def jàpp naa ne jamono yooyu buñ ko defutoon lu bari dana sànku ndax ñu ko yor duñ ko nangoo joxe waaye mu jaral ko lu ne fu waaye mën ne mu fekk la fa ndawam fekk la fa mu jël xaside ga nga yor ñu móol ko tasaare ko bu ñëpp am ko mu def it ay diiwaan yu bokkut ci xaside yi diiwaanu quraan yi mu ber ko ne diiwaanu muqayyad ba xayril quraan yi mu ber ko ne diiwaanu nooru daarin ne diiwaanu salawaat ne diiwaanu fulkul masoon ne bu ci ne mu seet ko lu rafet loxo mu bind ko ñu topp ko mu móol ko def ko fi mu nekkal fi Sëñ Tuubaa muy bibliothèque bii tey waaye it mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci njabootu Sëñ Tuubaa gi mais nga ne la tàmbalee Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada teg leen seen wàccuwaay lool liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom ba kenn ku ne nangul nga ko ak murid saadix kenn ku ne it yóbbaale na sa ngërëm loolu it ko xam ko ne xam na ko liggéey ba nag ci wet yëpp la te ñoom it ñu nangul ko bàyyee ko seenu njaboot ak seen lépp nga xam ne lu ne la sañoon ci seenu njaboot te du leen ci tàggu daanaka waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa it ci njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy taalibe bi jigéen yi ne woon ci kër gu mag gi ci njaarim moom it mu taxawut ci ñoom taxawaay bu rafet boo xam ne seen dara daw nangu manqué ba ñoom ñëpp it muy bàyyi seen gërëm waaye seex Sëñ Tuubaa yi noonu la meloon ak ñoom kenn ku ne mu sampaat la dëgëral la sagal la jàpp la boo mosaa ñëw kër sëñ bi da ngay jàpp ne daanaka rek yoonu murit fi ne bu mosaa génn ci mbaar mi ba toog boo xoolee jéer say bët tuuti rek kër gu ne da nga mën ne diwa ko fi représenté da nga gis kër sunu maam Sëñ Afiya Sëñ Abdou Lakram nga toog ne kër sunu maam borom Darou Mouhty Sëñ Amsatu nga toog ne nga seet kër yi ci desit yi nga xam ne këri seex si la waa kër Sëñ Aliou Diouf da nga gis Sëñ Thierno toog ne wala Sëñ Mat Diouf Sëñ Mor Jooja Fall toog ne Sëñ Moustapha Sy toog ne man ngaa lim ay seex yoo xam ne fu sëñ bi toog rek day mel ne ñi représenté yoonu murid ñu ngi ko wër te noonu lay def ak ñoom ci biir it balaa def dara diisoo ak ñoom waxtaan ak ñoom daana wax ne man de la sama mag ju baax ja waxoon rek laay wax néew ma du ma juum de waaye bu ma jumee ñu bari juum ndax bala maa dugg ci dara wala may def dara dinaa diisoo ak ñi ma war a diisoo kon yàlla da ko mayoon xel mu gudd te rafet waaye xel ma la muy gudd di rafet it doyloowu ko woon day diisoo moo tax mu mën a liggéey bu mel ne bii mu liggéey ba agsi fii wàccoog ñi mu bokkal sëriñ bi wàccoog taalibe sëriñ bi wàccoog njabootuk sëriñ bi waaye nag wàccoog këri diine yëpp ndax këri diine yëpp it noonu la leen defoon day xëy fii rek dem yendu ci Tiwaawan ay numaadi wala yooyu nekk fa ba ngoon mu delsi wala mu xëy fii dem Canaba noonu la daa def ñoom ñëpp it ñu fonk ko di fi ñëw di ko seet kon dafa tàllaloon ay loxoom këri diine yëpp noonu it la doon jëflanteeg état bi fi ne won leen kuy Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa moom soxlaalul kenn dara dañ koy soxlaal bañ ko njëkkee bëgg a jox oto ne ko dañ ciy booleb safoor dane leen ndax xalifa yëpp ko am ñu ne ko yàgg Sëñ Tuubaa rek lañ koy jox mu ne buñ ko dul jox ñëpp soxluwuma ko Sëñ Tuubaa jox na ko nan la ko teel a gàntoo nanguwu ko leneen luñ koy joxin mosu ko nangu ndax bu dëgg jotee da koy bëgg a wax te bëggul dara dox digg ak ñoom moom kay moo yóbbatu ko di leen jariñ ci ay teraangaam yu dul jeex te bu dëgg dikkee mu wax leen ko nam leen ko bëgg a waxe waaye nag noonu nii mu def nag ci njabootu sëñ beeg seex këri diine yëpp noonu la def ci sëti Sëñ Tuubaa yi léeg-léeg mu jël ci ab lim yóbbu mag bu leen waree dencal it jël ci ab lim dencal leen ñoom ñëpp te seeni waajur bàyyi koog njaboot gi nga xam ne kenn ku ne ka ngay jël moo koy tànn la cay dem moo ko cay def dara du la ca war bu Tabaski jotee it noonu lay def ab liste lay yor du bàyyi kenn da nga gis ku toog ci këram ñu indil kom xar day defe ne Sëñ Abdou Lahad sax xamu ko te fekk ma ngi ci liste ba ñëpp la xamoon kon nag day jëmm joo xam ne daa matale woon li ñaan matale te mat sëkk mooy Cheikh Abdoul Ahad
kon nag kenn mënu koo jeexal géej la waaye li ci am solo rek mooy marqué na jamonoom te jamono ju dikkati it ñu mën a jàng ci ay doxalinam ndax xel mu rafet ma jikko ju rafet ja tabe ga passeef ba ci Sëñ Tuubaa jeex takk ci Sëñ Tuubaa waaye nag yàlla may na ko ci kàddu loo xam ne it mayu ko ñu bari mooy jamonoom fu muy waxee kuy murit ku dul murit ci am foo yëgee ne Sëñ Abdou Lahad a ngi wax da ngay àgg suuf téye sa rajo toogaat di ko déglu ba mu àgg ndax xayba bi ko yàlla joxoon ak kàddu gi ko yàlla joxoon ak ni mu meloon ci alxuraan moo tax kenn mënu ko woon a muñ waaye noonu mu meloon ci alxuraan it ni la mel ci xasida yi Sëñ Tuubaa ndax toog naa guddi muy waxtaan wax ne moom day waxut sax xasida yi waaye way yi Sëñ Ibra Jóob Masar way Sëñ Tuubaa rek mokkal na ci lu ëpp 3 junni way kon jàpp naa ne mu daal ne kon jàpp naa ne ab murit moom lu mu néew lu mu mokkal ci xasida yi lu mu néew war na ci mokkal lu ëpp 10 junni way kon moom lam ca mokkal ëpp na loolu fuuf moo tax nag noonu la meloon waxtu wu ne mi ngi tari xasida waxtu wu ne mi ngi tari alxuraan ba ci biñ ko mujjee gis nga xam ne am naa tawfeex yi ñi ko mujj gis ci laa bokk dafa mel ne dimanche si ngoon laa fa dem bi ñuy bëgg a julli timis siyaare ko jaale ko Sëñ Modou Gaye mu ñaanal ma génn ci guddi gi la ko def waaye ña fa mujj nee nañ ma bi mu génnee ci nekk Sëñ Cheikh Bara Khourédia di dem ci nekk Sëñ Moussa Bassirou ñoom romb na leen di tari xasida ñu dégg muy jàngantu xasida di tari di dox di dem ba déggatuñ kàddoom muy jàng xasida loolu lañ mujj dégg ci kàddoom ba mu demee ci néeg bañ ko mujj gisee rajo ba mu fa teg xasida la doon teg bañ yëg ne nekkatu fi ñu dikk fekk rajo ba de dégg di jàng xasida nga xam ne kon day mel xasida la mujj a wax xasida la mujj a dégg it waaw kon xasida gu doon dox ci kaw suuf la rek waaw kon nag jëmb la joo xam ne kenn mënu koo jeexal waaye daayiratul maarif loolu laa leen andi doon ngeen jàpp ci ba beneen Cheikh Abdou Lahad géej la kenn mënu koo jeexal yàlla na ko yàlla fayal yàlla doole ay ngërëm ak i leeram te taas na ci barkeem wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.